seen bopp parce que nag waxante dëgg la vos pigistes vos petits reporters sont dans des dénûments tels que ils deviennent quoi dimbali leen xale yi fay avec ça ngeen ne askan bi du dëgg mën ak Ousmane Sonko askan bi duñu ànd ak Ousmane Sonko mais non c'est incroyable Khalifa Sall vous qui aspirez à jiite réew mi ne dangaa bëgg nekk un président et que vous avez montré ces actes bi nga xam ne man xam nga ban acte laa ko tuddee c'est la peur ou vous êtes en train de faire de la politique ou quoi ba tax nga gis benn dëgg dem ba fa engagé wu ci wax la vérité finalement bi ma gisee tam mën a gis ngay wax dëgg tellement bi ma gisee nga commencé dama ne oh xaaf ma ngay xaaju nag ma ngay jéngu et malheureusement vous n'êtes pas allé jusqu'au bout de vos propos te xamoon triste dans cette histoire Khalifa Sall ci li nga doon wax mooy que ne vous n'avez rien dit pourtant vous avez tout dit vous avez dit ce que vous ne voulez pas dire bi nga engagé wu rek lañ xam li nga wax li nga bëggoon a wax mais par lâcheté ou par quel calcul politique vous avez décidé vraiment de ne pas dire la vérité ay bu doon daanaan bi ñu Ousmane Sonko moo toogoon à votre place mu décidé wax dëgg journaliste yi il va même utiliser des gros mots comme ay naafeq kenn njuuj njaaj gi ngeen nekkee ger gi ngeen di ger dañ leen a jënd il va utiliser tous ces mots ah boo doon politicien nag xam politique nekk di defar say mbir ci élection yi di nga dem ci say propos ba mu jeex tàkk te waxee ko d'une manière beaucoup plus offensive franchement di nga ko waxee de manière beaucoup plus agressive wax ko de façon agressive en tout cas tellement que ñoom danañ ci gis seen bopp ba nga xam bu ñu xëyee tous les journaux tous les journalistes toutes les télévisions vont parler de ça Khalifa Sall saaga na journaux yi saaga na journaliste Khalifa Sall wax na maanaam ma ngay xas journaux yi ma ngay xas médias yi ma ngay xas télévision yi là à la fois dina defar sa code ci élection yi mais aussi ñun population yi seetaan di leen kontaan ci yow mais on dirait que vous avez fait des années de politique mais vous n'êtes pas politicien vous connaissez pas la politique au lieu ngeen jàngi la politique dans la politique vous avez entré dans la politique pour jàngale njuuj njaaj et les manipulations et surtout de la négociation loolu la politique nit da ngay xam li nga war a def ak fi nga koy waxee fi nga koy defee xam li nga war a wax ak fi nga koy waxee ak xam mesure lu tax nga koy wax et aussi xool les résultats vous n'êtes même pas capable de li nga wax ni même c'est 5 secondes là 5 secondes le durée mais vous n'avez même pas anticipé ou vous ne pouvez même pas vous n'avez pas pu mesurer impact bi muy am yow ci sa électorat ak ñun li muy def ci ñun ñuy déglu ñun population yi nga xam dañu nekk di lire les candidats là qu'est-ce qu'on a vu on a vu un candidat boo xam ne si du wax dëgg wala boog ñemewul wax dëgg ragal la mboqat la tapet la il segg les mots yi muy wax ak ñan la ko war a wax. Vous ne savez pas faire de la politique. Vous ne savez non plus faire de la communication. Et c'est vraiment important de... Et là, vous êtes en période de campagne. Tout ce que vous pouvez faire pour yëg seen électorat da ngeen ko war a def. Et en ce moment, bokk na ci di wax dëgg. Mais surtout, di wax dëgg ñi nga xam ne ci nekkuñ ci dëgg. Là, ça peut faire votre affaire Khalifa Sall. jooy naa Ousmane Sonko nag bi ma gisee nga commencé wax da nga bloqué dama ne ay bu doon daanaan bi. salaamaaleykum am ngeen une minute seen taawam am ngeen wallaay asib kii ngeen di gis mooy Lat Diop moo fi xasoon Sénégal yi dajale à travers Diomaye Faye dajale Sénégal yëpp xas den xasoo xam ne balaa yow mi xiyaamati du effacé wu moom nag dem yàlla da koo natt mu jox xaalis pouvoir bu xaalis amul moo wax leen luñ ko def ah kaa bi lii
demee. bu ñu benn niveau bi ba ñuy mën a si liggéey di xëy di wàcc ba yenn ndaw ñi di lu gis di ñu ne amaana lu ñu am lu koy bokk ñoom ñoo ko fekkee bariwul. dëgg la de kon tey jii ñun lii rek lañ ko mënal mu ñëw biir Guédiawaye ñëw suñu biir fief biir gaaram li ma am laaj. xaalis du bëgg bunt da ngay daaj man la man. tool yi bari na li nga fi taxaw ñëw ñëpp xam nañu. xaalis boo demoon su ma mas seetee rek nga fay fekk. du bëgg bunt da ngay daaj xaalis du bëgg bunt da ngay daaj. wala boo dee paale mu dem si moom mu ñu faj fii ñu bëri xam nañ ay nit dañuy feebar ñu koy faj nit dafa. lii la ko xale bi waat nga woote ay gone xëy na xaalis yaakaar naa gone yi dañ ko sonkorisé ndeysaan ba yow bu ñu ñibbi xam fu mu jaar wallaay askan dañ ko def politique yi ay yàlla gone yi ñoo bon ay waay gone yi ñoo bon ay ñi ñoo bon lii war ngeen ko def mag ci di doon bëgg tur bëgg lu mu wane bëgg gis leen bëgg dóor bëgg wax ne mobilisé woo rek bëgg nga jàpp ko sonkorisé ba pare mu toog seen mbir di déglu